dégg nga kon nit ki day am iman am islam am ihsan. iman mooy bi nga gëm nga yàlla gëm gu wóor. muslim nag mooy moo koy wane gëm nga yàlla doo wax ne gëm naa ko rek. kon muslim da ngay pratiquer digli. muhsin nag mooy lépp looy def na nga ko def te yàlla tax bu ko def ngir nit mukk. moo tax ne amantu gëm naa billaahi yàlla wa inni ta man sax muslimun aji pratiquer la l'islam ak bii xiya ba muhsinun aji rafetalaa mooy def te yàlla tax ba waddanii te dana ma sopp man aslama ñi nga xam ne tuub nañ dugg ci lislaam. lii nag boo ci saxee ñi nekk ci lislaam ñëpp fekk ci la si danañ la bëgg ndax ñëpp lii lañ fi wut ci am iman islam ihsan. kon na yow boo ci saxee ñoom ñëpp dañ lay bëgg. kon nag yàlla na nu yàlla defal iman defal nu islam defal nu ihsan waaye nag na mu ci gën rafetee jaay si di jur salal sa mbokki Mafaatihul Bichri ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yëpp jot incha allah. bu leen fàttee bës ci kolos bi bu ko defee bépp waxtaan wax seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngir mën cee jot incha allah. moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yi yu demee ne diwaanu fulkul masoon diwaanu xuraaniyat yi ay yeneen ak yeneen incha allah. kon yàlla nanu yàlla saxal ci iman ak islam ak ihsan su ko defee képp koo xamee ne nekk na ci lislaam rek boo saxee ci yii dalay sopp bëggal la bokk bu fekkee dëggu la ci moom. ahbuduhoo danaa ko jaaw moom yàlla a xidmatin mbir moom mooy boroma liggéey lil muntaxaa ñeel ko ñu tànn wa artaji tamay yaakaar kaw ni sama nekk suróora si tuqaa di mbégum képp kuy borom ragal yàlla. nga ba tey noonu la ne jaamu yàlla boo ci nekkee ñi ragal yàlla ñëpp dañ lay bégee di la félicité di kontaan ci yow. la borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi jub kocc gis nga ci l'islam fii rek ci Sénégal boo ko ci misaale nga xam ne am nañ taxawaa ragal yàlla lépp lu ñuy wax duñ ci xool nit ñi digganteeg seen borom rek duñ ci xool tariixa wala sëriñum nàngam nga ni leen nit ñi borom xam-xam yi ñi ragal yàlla ni ñu leen di bëggee di leen teral kon mu góob kon yàlla boo koy jaamu ci waxtu wu ne ngir moom rek jaamu ko ngir mbindeef yi waaye da nga koy jaamu ngir moom képp te kennal ko xam ne moom rek mooy yàlla. nee na yàlla nag danaa ko jaamu waaye nag dama ciy teg di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey bi mooy xàllu sunaam di ko yeesal ci waxtu wu ne mu ne nag maa ngi ci yaakaar mbégum mboolem ñi ragal yàlla ba doon ko man Sëñ Tuubaa loolu yàlla defal na ko ñi ragal yàlla ñëpp moom la ñuy bégee bu fu ne ku ñëw ci gannaawam rek boo jàngee histoire am buñ la xoolee kan mooy Sëñ Tuubaa na nga xam ne ragal yàlla rek moo nekkoon ci nawaytu yéene naa irda al ilahi gërëmloo yàlla wa rasul ak yonent bi xalaa yàlla jullee alayhi ci moom waxabaadiyata mu may ma bisool li nga xam ne mooy sama laaj. nee na yéene naa fas kee ni fexe ba yàlla gërëm mooy bég yàlla bég maanaam jëfal yàlla ba yàlla bég. yéene naa fexe di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bég. yéene naa di jaamu yàlla ba mu bég. yéene naa di liggéeyal yonent bi ba mu bég. yàlla sax dàkk di julli ci kaw yonent bi te maa ngi koy ñaan moom yàlla mu ma yàlla ma li nga xam ne moom laa koy laaj te muy sama paju aaju. nawaytu yéene naa irda asawi saada muy gërëmloo boroomu texeña dégg nga wa sittara xayrihim ak am sutura kudug ñoom di xarte aada ci biir potteku xaada. yéene naa mboolem ñi texe am tomb ca yàlla tombuk texe ma fexe bañ bëgg ñoom ñëpp gis nga daañu baax ñëpp bu ko nette rek ci aqtab yi ñu leen di wax ay xutb aqtab piréel bi ñëpp gërëm nañ ko mu ne ci Abubakrin Umar Usmaan Ali ñoom ñëpp ñu gën a ràññee ci diine ñëpp Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp kon yéeni bii la amoon moo tax ñoom ñëpp gërëm nañ ko yàlla gërëm ko yonent bi gërëm ko moo tax ku ko gërëmul rek du ko yaakaar waaye moom am na la muy am ci boromam ba noppi moo tax mu ne yéene naa kontaanloo borom texeña gannaaw bi ma yéenee gërëmloo yàlla ak yonent bi damaa yéene gërëmloo borom texeña ndax yàlla moo fi nekk ak yonent bi ak sawi saada nag yonent yaa ngi ca axtaab yaa ngi ca abdal yaa ngi ca nekk nu jëbbaa uya nuq baa uya saalihoona ñëpp a ngi ci boobu moo tax kon mu ne nawetu yéene naa irda asawi saada gërëmloo borom texeña wasitara xayrim ak am sutura kudut ñoom te xarfe xaada ci ay xotteku xaada maanaam yéene naa am ay xotteku xaada waaye ni may amee yéene ñi texe ñëpp gërëm ma maa ngi yéene amee kudut ñoom noonu am kudut ñoom rek maanaam amee ko noonu am sutura kudut ñoom maanaam kudut borom texe ñi ma am yàlla defal ma sutura ci ñoom xam kon ba ci yéeféer yi doon ay jullite yéeféer ñëpp borom suturaal na ko seen biir te yéeféer lu ñuy bon yàlla defal na ko sutura moom Sëñ Tuubaa si am diggante ak ñoom yi moo tax ne wax yéene naa ba tey am sitra xayrim sitra kudut ñoom muy borom texe ña
xarta xaada ci ay xotteku xaada yàlla defal na ko ay xarba ay xotteku xaada ci biir noon ya defal ko sutura mooy xotteku xaada yam doon feeñal seen biir loolu moo doon suturaam su dox diggante noon yi moo doon awul ayam ci waxtu ne dafa ani jëriñ na ma allahu yàlla bi jaahi ahmada ci darajaay ahmad wala yàlla julli alayhi ci yonent bi wa xamidaata mu sant xayaati sama dund yàlla jëriñ na ma ci darajaay yonent bi di ahmad mooy ku ñu sant benn yoon la ñëw ci alquran yàlla julli ci yonent bi te mu santaali sama dund yépp sama fan yépp na ko santaani lu bu dana ma saf mi na bii tukkeekoo ci sama borom salaatan julli salaam gu ànd koog sëlmal alal lësi ci kaw yonent bi nga xamee ne xaada womat na loxoo jëmee ci moom xayral kalaam gën ci wax nee na maa ngi sàkku ci sama borom subhaanahu wa taala mu jël salaatoo ak salaamam muy julli ak sëlmal julli ko ci yonent bi nga xamee ne moom yàlla moo ko jox gën ci waxta muy alquran mu da tàllal naa salaatan ak julli wa salaaman akuk sëlmal nii na nga ko jëlee ci man yow yàlla ila nabi jëmee ko ci yonent bi almuntaxakat kuñ tànn bil man ni ànd ko xéewal yi ala li ma lay ñaan mooy na nga tàllal sa salaatu wasalaam mooy na nga jox sa salaatu wasalaam jëlee ko ci man mu mel ni maa ko def ndax lottu naa ci jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy annabiyu mooy ki nga jox xam-xamu nubba waaye mooy al muntaxa mooy ki nga tànnal sa bopp waaye na nga ko defalaale xéewal yu bari yoo xam ne kenn du ko mën a natt te mu ne mudda na nga jox na nga tàllal salaatan julli wa salaaman gu àndikoog sëlmal an nii jëlee ko ci man ndax lottu naa ci man ci sama jëmi bopp julli ci yonent bi kon dama bëgg nga defal ma ko jëlee ko ci man mu mel ni maa ko def doon nabi na nga ko jëmee ci kañu soloo ko al muntaxa kada kuñ tànn bil man ni àndikoog xéewal yi boo ko fële ba noppi na nga ko dotti say may ak xéewal ci waxtu ne sëllim na nga sëlmal mooy musal rek sëllim na nga sëlmal ani salaati gu ànd ko julli xayra naafeen yow gën ci aji jëriñi ala lësi ci kaw yonente bi nga xam ne xat jaa indil nañu bil manaafi mboolem xeeti njëriñ yi yàlla na nga sëlmal gu ànd ko julli moom mi nga xam ne kuy jëriñe yaa ca dàq jëriñe yaa ca gën nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak sëlmal yonente bi nga xam ne mboolem xeeti njëriñ yi moo nu ko indil ñun Sëñ Tuubaa yàlla na nga julli rabbi yow sama borom li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarim ji aji tedd sëlliman yàlla na nga sëlmal ani jëlee ci man alal mu jëli ci kaw ka ñu màggal ka yàlla yow mii sama borom yàlla na nga julli ngir sa jëmm ju tedd ji rek na nga sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam jëlee ko ci man mu mel ni maa ko def ndax lottu naa ci kaw yonente bi nga xam ne mooy al mujal mooy ku ñu màggal sallallahu alayhi wasallam tomi rabbi yow sama borom sël yàlla na nga julli li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi jay aji tedd sëlliman na nga sëlmal ani jëlee ci man yonente bi sallallahu alayhi wasallam alal mu jëli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ka ñu màggal ka xabale na nga nangu mi nii jëlee ci man huruuf yi sama xaraf xaasi yii wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarimi ji aji tedd wax mi yàlla na nga xaab xibbali sama wàll wala yàlla na nga nangu jëlee ci man sama huruuf yi muy xasida gii ngir sa jëmm ju tedd ji képp boo koy nangu na nga xool ngir sa jëmm ju tedd ji ndax yàlla bu lay nangul bu xoolee ci jëmmam ji rek wallahi la nangul waaye bu xoolee sa jëmm rek du la nangul yàlla kum nangul daa xool ci jëmmam ji rek ba mën laa nangul waaye yàlla boo nangoo xaraf yi ba noppi ngir sa jëmm ju tedd ji na nga xaar sama wàll ba lépp luy musiba ko ci musal lépp luy tos koy alkane na nga ko musal si sama wàll jeex yàlla na nga jëmale bu saaraatin ay mbégte yu dul jeex tel mu safin jëmee ko ci kañu nangu am tinoom am rammoom bi sababi mu juddoo ci sama sabab nga yàlla na nga yëkkati niyat yi sama yéene lakk jëmee ko ci yow la yàlla nga jëmale ay mbégte yu dul jeex jëmee ko ci yonent bi nga xam ne mooy ki nga nangu am ci noom mooy ku war a ràmm lu bari bu ëllëg yomal xiyam képp ku ràmmati suñu borom jox na ko safantul kibra ci barkeem ci nga ràmmoo moo la jox ndigal la yàlla na nga jëmale ay mbégte yu dul jeex jëmee ko ci yonent bi nga xam ne mooy kañu nangu am ci noom ay sabab bi na juddoo ci man yàlla na nga yëkkati mboolem li nga xam ne moo di sama yéene li ma am yéene yépp sama digganteeg yonent bi sama digganteeg yow mooy nang ko nangu yëkkati ko jëmee ko fa yow soben wajjëx yàlla na nga jëmale bu saaraatin ay mbégte tel mu safin jëmee ko ci kañu nangu am ci noom bi sabab bi mu juddoo ci man rafet ay yàlla na nga yëkkati na niyet yi sama yéene la ko jëmee ko ci yow waaye lim yéene ci yàlla kenn xamunum toll mu ne lépp nanga ko nangu oytu yéene naa kaw na ma nekkuk la nga xamee ne jéj yi uddana dikk mi nii bàyyi ko ci man faatan mu doon ay njëriñ al muxtaar ca kañu tànn ka abil man ni kay buntu xéewal ne yéene naa mboolem lépp loo xamee ne a bàyyi ko ci man dana dikk bàyyi ko ci man doon njëriñ ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon sëriñ bi léppam rek njëriñ la waaye da koy delluwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam te man yéene naa lépp loo xam ne dana dikk juddoo ci man bàyyi ko ci man Yàlla jox ma ko muy xeeti njëriñ ne yéene naa wax di yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ñu buntu xewal loolu kenn mosoo dégg waaye te yéene naa kaw na maa nekkuk la nga xam ne ji dana dikk mi nii bàyyi ko ci man
faatan ci ay njëriñ muxtaari mu ñeer ka nga xam ne mooy ka ñu tànn ka al muxtaari di maxanaa lil muxtaari baabil man ni kay buntub xéewal yonent bi saa sam mooy baabil man ni képp ko bëgg xéewal nag wax dëgg yàlla nag buntub rek ngay wéedu waana rabbi ko tur na ma sell ak buur bi rabbil ansati moom muy borom tedd nga yësi foo ne walis lépp la danañu ko melal ci ay doom ak i caaji wasalaamul jàmm alal mursalin yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni am du melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamina moom muy borom bi defi tudd naa sell ak sama borom moom muy borom tedd nga koy danoo si lépp luñ koy melal ñoom musrikoon yi ak kaafiroon yi ñëpp am mu yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni ci ay yonentu loolu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel yàlla moom muy borom bi defi tabaarkalla gën a kon xasida gu am solo la waaye da nga ci dégg ne xasida gu yàlla nangul la te xasida gu yàlla barkel la yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp defal nu tawfiq ak taysir lépp lu ci xaraf ak tomb nam ko ñaane yàlla lépp na suñu borom nangu na ko nit yàlla na nu yàlla defal tawfiqaat irsaat bi jaay sidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam kon xasida googu di ishado bi anna muslimoon gis nga ne lépp da doon wéetal yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëlmal di sant borom ci mayum ko defalu ama bi ni'mati rabbika fa hadis mu tàmbaliwaat geneen xasida goo xamee ne koo tënkee man qaala fiihim nga wala da koo tënkee wallaahu waliyul mu'minin loolu la tënkee xasida gi mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi rahmaani buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna rahimi buur bay aji yëram ku ko soot ci àlaxira maa ngi tàmbalee ci turu sama borom subhaanahu wa ta'ala muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna waaye moom yàlla tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira yàlla muy xéewale ñëpp ci àdduna lu ñuy lekk yëpp moo leen koy jox ëllëg ku dugg aljana na nga xamee du sa jàmbaar waaye ngëneelug yàlla ak yërmande yàlla moo la ko dugal bu yàlla na ko yàlla defal bu baax moo tax mu ne bismillah yi ngi tàmbale ci turu yàlla rahmaani yàlla muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna arrahimi tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira salla yàlla julli allahu yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad wa ala alihi ak ñoñam ña wax bi ak saxaabaam yi wasallam te mu dolliku wóolu tasliman ak dolliku wóolu yàlla na julli ci yonente bi nga xam ne mooy sunu sang bi du sunu kilifa turam mooy muhammad mooy ku yàlla sant léppam julliwaale ci waa këram ñëpp ak ay saxaabaam yëpp te mu dolli wóolu ak sëlmal ak dolli kóllute ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaal ni yow yàlla nag ma def surura man may mbégteem ka nga xamee na xaala wax na fiihim ci seen biir nasaraan yi muy waa ahlul kitaab wallaahu yàlla waliyu mooy ki méngoo al mu'miniina mbiri way gëm ñi yàlla nag ma def may mbégum ka nga xamee ne ba mu nekkee ca biir nasaraan yi waa ahlul kitaab moo waxoon ne kat yàlla mooy ki méngoo mbiri jullit yàllaa ko waxoon waaye ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xool sëriñ bi ku nekk ci day taftale gis nga xasida gi ñu génnoon ñu ngi ko tuddee xadoo bi ana muslimoona loolu ci yonente bi la wax coon ba tey mooy bi yàlla waxee yonente bi na ko waxal waa ahlul kitaab na leen ñu leen di woo ci baat boo xamee ni ñun ñoo ci yem nañ jaamu yàlla te buñ ko bokkaale ak dara buñ xool kenn ci ñun di ko jaawale ak yàlla wax yonente yi moom yàlla na ko su fekkee gaay wuy suñ la ci lii baat bi nga leen di woo nga leen dëddu bàyyi leen ci lañ nekk du tee yow nga wax ne bis bu ne ngay seede ne man ab muslim laa donte ñoom seeduñ ko mu ne qul yaa ahlal kitaabi ta'aalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alaa na'buda illa allah la nusrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaaba min duunillah nag fa in tawlaw faqulu ishhadu bi anna muslimun gis nga xasida gi mu di ci tegaat mi ngi ko tënkee wallaahu waliyul mu'minin ba tey moom la doon wax yahuud yi ci boppam te gis nga ma nekk ko rek naan Ibrahima yahuud la nasaraan yi naan Ibrahima nasaraan la kenn ku nekk di nga xëccoo ku xam ñu tuddee nasaraan ak yahuud Ibrahima amoonoon nasaraan yahuud amutoon nasaraan amutoon waaye ñoom kenn ku nekk naan ci man la bokk la nag xëcc ko ci seen biir jox ko yonent bi na yonent yi moo leen ci gën a yeey ak jullit bi yahuud yi fu ne waxoon naa Ibrahima mooy yonent boo xamee ni yahuud yi lu ñuy bon bëggoon nañ ko am lu kenn amul nasaraan yi lu ñuy bon bëggoon nañ ko am na loo xam ne sax yàlla jéglal na ko te jégloon ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ne maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasaraan Ibrahima doonul yahuud du nasaraan yéen a ngi koy xëccoo naan ci yéen la bokk doon yahuud gis yàlla xëñ na leen ko ñoom ñëpp jox ñu ko ñun walakin kaana anifan musliman ak jullit bu selloon ak jullitam la seey ci lislaam beneen diine bu du diine lislaam akaana minal mushrikiin nag kenn mos koo digg muy bokkaale wala muy xalaat ci xelam di bokkaale nag na ngeen xam ne ina awla naasi bi Ibrahima gën a yeey ci nit ñi ci Ibrahima
du yéen de lesini ittabahu mooy ñi ko gëm te topp ko waxaasaa nabiyu ak yonent bii ma yónni di yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala si ne amoon ak ñi gëm te topp yonent bi allahu waliyul mu'minin yàlla mooy ki méngoo mbir ji gis nga ñun dañ doon xëccoo Ibrahima nag ci kenn ku nekk na nasaraan ne ci ñun la bokk yahudi ne ci ñun la bokk yàlla xëñ leen ko ñun jox ñu ko ñu jullit loolu kon kéemaan la kon Ibrahima am na loo xam ne benn yonent amul ko ñëpp ko bëggoon dafa doon xaritub yàlla yàlla teg na ko poson natt bu ne jabootam alalam lépp lu mu am rek yàlla natt na ko ci waaye saa bu ko ci yàlla nattee rek gis ne day delluwaat lépp ci borom subhaanahu wa taala bu ko bokkaale mukk yàlla bu koy tagg da ngay dégg mu ne mosta bokkaale yàlla wala benn mu ne inna Ibrahima la xalimun awaahu munib ko tagg na ku leer la lu mu daan dellu ci yàlla lu mu daan sant boromam la yëpp ngir natt ko suñu borom nattoon ba mujj nag wa taqasallahu Ibrahima xalila nga xam ne feex lu yëqin la ci bopp moo ko jàpp moo ko adapté Ibrahima ko toogul adapté yàlla xarit waaye natt yi ko yàlla natt mu di ko muñ dem nag yàlla maanaam dem ba xam ne daal sama jàmm bi ku dogu la wala soom dox koo jàpp na xarit wa taqasallahu Ibrahima xalila kon yàlla moo def mbir bi waaye kon Ibrahima moo doon xarit léegi nag xarit su boobu nag ba léegi tëjugul ku bëgg a doon xaritu yàlla bunt bi lañ ko ubbi wax nag luy cooli mooy la Ibrahima mënoon ci muñ ndax nit mën na ko muñ ku muñ ku jaar foofu rek daf maanaam xaritu yàlla la bunt boobu du tëju muy buntu xaritu yàlla ndax yàlla moom képp ku gëm rek lag di jëm ci moom mu lay teg ay natt ngay muñ te ay soppeem lañ gën a natt Ibrahima boo dee ñu la soppe bi yàlla te lu ko yàlla wan kenn xamu nu mu toll kon yàlla ay soppeem lay nattul Sëñ Tuubaa ne wa ja'alani yàlla nag ma def sooraman may mbégum ka nga xamee ne xaala wax na fiihim ci seen biir muy biit fan muy biit yahuud ya ca la ko wax ci làmmiñu yàlla allahu yàlla wëlu yu mooy aji méngoo almu'min mbiru jullit ñi yahuud yi jëlee Ibrahima ne ci ñun la bokk la wàcce ay jii di leeral Ibrahima ne yonent yi moo leen ci gën a yeey ak ñi ko gëm topp ba ci xeetam ñoo gën a yeey yahuud yi ak nasaraan yépp ci Ibrahima kon Ibrahima su fekkoon ne ku ñuy xëccoo la di ko dogodee ñin la ko yàlla tax alhamdulillahi rabbil alamin Sëñ Tuubaa nee na yow yàlla ma def may mbégum ka nga xam ne muy yonent bi ma wax ci biit yahuud yi ne yàlla mooy ki méngoo mbiri jullit ñi